On va parler de sa déclaration sur le Premier ministre. Maintenant, a-t-il besoin d'un Premier ministre comme les autres ou d'un Premier ministre super fort? Et que déjà, lan ngay dégg ci super fort. xam nga Sénégal dafa am ci doon waxtaanal démb. mu ne président de la République warul woon a wax premier ministre super fort. parce que su ko waxee day tekki ne moom c'est un président faible. ma ne ko dégg-dégg la. mais waruñu ko dégg noonu te dinaa wax lan moo tax. ma gëm ne man li Bassirou Diomaye Faye wax ne il a besoin d'un premier ministre super fort loolu mooy dëgg. Et c'est quoi? Je vais expliquer rapidement. Sénégal dañu départ am indépendance jëlandoo ko ak le Soudan mooy l'actuel Mali. ñu nekk dans le cadre de ce qu'on appelait la fédération du Mali. maa ngi dégluwaat barki démb Diallo Diop muy expliquer que ni la fédération du Mali Mamadou Dia moom moo ko signé. ak Modibo Keïta mais en tout quoi qu'il en soit bi ñu nekkee dans la fédération du Mali yàggul dara la fédération du Mali tas bi mu tasee Soudan ci boppam ne léegi day dem tudd Mali Sénégal ñëw tudd République du Sénégal ba booba ba loolu amee ñu ne nan la république bi di doxee ñu ne dañuy am un président de la République qui s'appelle Léopold Sédar Senghor je crois que li mu doon gérer mooy les affaires étrangères les forces armées et cetera après ñu am un président du conseil mu doon Mamadou Dia. Mamadou Dia soo ko déggee ñu ne la mooy président du conseil pour wax mbir yi nu mu simple c'était un premier ministre super fort. Mamadou Dia c'était un premier ministre super fort pour emprunter nu ñu koy waxee sax. les propos du président. les mots du président. Pourquoi c'était un premier ministre super fort? Parce que président du conseil moo doon chef du gouvernement comme ni Ousmane Sonko nekk actuellement chef du gouvernement. ba pare Mamadou Dia yokkoon ci moom moo nekkoon. ki doon tànn wala ki doon gérer ministre bi nga xam ne mooy gérer les finances ministre de l'intérieur je crois qu'à l'époque c'était Valdiodio Ndiaye ak yeneen ministères yi nga xam ne ñoo ëpp doole ci gouvernement bi c'était sous la responsabilité directe du président du conseil le président Mamadou Dia nga xam ne moom laa jàpp c'est un premier ministre super fort bi Sénégal di doxee noonu ñu bari wax nañ ne su Sénégal doon continuer noonu avec le couple Dia Senghor di gérer la mu doon gérer Dia di gérer di gouverner réew mi Sénégal rawoon na fii bu yàgg mais malheureusement bi tubaab bi comprendre ne Mamadou Dia mii defarul seen affaire la ñu dem lëkkaloo ak Léopold Sédar Senghor xaw ma dañ ko complot la ñu koy tuddee xaw ma nu ñu koy tuddee mais en tout cas lëkkaloo nañ ak Léopold Sédar Senghor en décembre 1962 ñu accusé Mamadou Dia de coup d'état Mamadou Dia ci boppam wax ne man mënuma coup d'état ci pouvoir boo xam ne man maa ko yor Safiatou man mënuma nekk président de la République ba pare di coup d'état sama bopp. Bien sûr Mamadou Dia mu ne moom mënul yore pouvoir ba pare di coup d'état boppam mais quoi qu'il en soit jiñ nañ ko coup d'état jàpp ko def une motion de censure boo xam ne voté wuñ ko assemblée ña ngi ko voté ca kër président Lamine Gueye mi nga xam ne moo nekkoon président assemblée nationale. jëlee Mamadou Dia président du conseil yóbbu ko atte ko yóbbu ko prison ca Kédougou moom Mamadou Dia. bi ñu jógee ci loolu ci la Sénégal dugg ci li ñuy wax un présidentialisme fort c'est-à-dire ñu am un président de la République boo xam ne moom mooy buur di bummi lu ko neex def tous les pouvoirs étaient concentrés entre les mains d'un seul homme qui s'appelait Léopold Sédar Senghor ñu bari wax ne li tardeel Sénégal boobu ba léegi loolu ci la bokk mooy jël lépp dénk ko benn doomu aadama boo xam nit kese la. mooy ki le président il définit et conduit la politique de la nation. c'est-à-dire que waxal ne le président il fait tout il a même droit de vie et de mort sur les citoyens sénégalais. Bien sûr Léopold Sédar Senghor moomu amoon sa façon de faire. bi mu fi jógee Abdou Diouf remplacé ko. Abdou Diouf ñiy wax ci moom ñëpp dañ naan loo ko contre aussi Abdou Diouf c'était pas un homme de pouvoir c'est-à-dire que c'était pas quelqu'un qui accapare un pouvoir. moo tax soo xoolee bi Abdou Diouf nekkee président autour de lui. c'est développer ce qu'on appelle des hommes forts wala des ministres forts Abdou Diouf bi mu nekkee président ci nga doon dégg ay Jean Collin ci nga doon dégg Ousmane Tanor Dieng après Moustapha Niasse Habib Thiam ba ci Mamadou Lamine Loum et cetera ñooñu c'était des ministres ou des hommes forts ñëpp ne li dal Sénégal coono yi ko dal yépp loolu ci la bokk. ñu ñëw ba 2000 Abdoulaye Wade ñëw nekk président de la République du Sénégal avec son âge tous les pouvoirs concentrés entre ses seules mains. Idrissa Seck a essayé d'être un premier ministre fort mais gis nga lim ko jural. kaso la mujj. les chantiers de Thiès. voilà nga xam ne Abdoulaye Wade ñi ko wëroon. daanaka ay xuusmaa ñàpp lañ gën a nuru ka leneen. ay yambar yoo xam ne. da nga leen di fal ministre wala nga fal leen DG la seule chose bi ñu xam mooy
selon la vision wala d'après la vision du président. Parfois sax ñu ne la vision éclairée du président de la République. nga xam ne finalement réew mi nous sommes 18 millions mais lépp benn doomu aadama dong la nekk muy le président de la République. bi Macky Sall nekkee président ça n'a pas changé. on a continué à avoir la même chose. li ko waral bokkoon na ci la relation entre Abdou Diouf et ses premiers ministres, la relation entre Wade et ses premiers ministres, la relation entre Macky Sall et ses premiers ministres bokkul ak la relation entre Bassirou Diomaye Faye et son premier ministre. Parce que Bassirou Diomaye Faye son premier ministre mooy ki nga xam ne le projet bi nga xam ne ci lañ fale Bassirou Diomaye Faye moom moo ko porté depuis 2014. moom moo mené l'essentiel wala la totalité des combats ba ñu àgg au pouvoir mënul bokk. Donc, que le président dise que dafa bëgg un premier ministre super fort, c'est parce que moom enfin il se dit ce présidentialisme-là nga xam ne même ñiy wax tey ne Bassirou Diomaye Faye ne remplit pas totalement son rôle de président, il faisait partie des gens yi nga doon wax ñi doon wax ne le président de la République a trop de pouvoir. moo tax Sénégal xaw a compliqué da ngay défendre lii tey bu ëllëg nga défendre le contraire. Comme que ñun ñëpp on disait que le président a trop de pouvoir tey bu ñu amee un président qui dit que man pouvoir yi ma yor yëpp dama koy déléguer mon premier ministre pour qu'il soit un premier ministre super fort, on doit se dire mais alhamdulilah. Parce que au moins suñu lépp jëluñu ko teg ko ci loxo benn doomu aadama muy benn. Donc man que le président dise que ni il veut un premier ministre super fort, man ça ne me gêne pas, bien au contraire je dis que c'est une bonne chose. Parce que Sénégal waruñu toll ci li Nicolas Sarkozy doon wax. Comme bi François Fillon nekkee premier ministre am xam nga nu mu ko doon woowee. sama collaborateur. Le premier ministre ne peut pas être un simple collaborateur du président. Bassirou Diomaye Faye lui-même il le dit, il faut que le premier ministre serve à quelque chose. Mais fii dañoo amoon premier ministre yoo xam ne mais il ne servait à rien. Macky Sall mooy wax rek ñu def wala Abdoulaye Wade mooy wax ñu def d'ailleurs la preuve Macky Sall dem na ba premier ministre soof ko daf ko supprimer. bañ waxee loo ci jublu daf ne dafa bëgg affaire yi gën a gaaw. fast track ba mu neex ko mu indiwaat ko ça veut dire que ce poste là musuñu ko jox gëdd bi nga xam ne moom la war a am depuis Mamadou Dia. Enfin avec Ousmane Sonko on a l'impression que c'est un premier ministre qui gouverne. Et pour man loolu c'est important beneen bi mooy le président de la République dit moom dafa bëgg un des ministres et des DG forts. Safiatou li Diomaye Faye di wax nii c'est parce que ñun du ñu def effort xool un peu l'histoire politique du Sénégal pour comprendre parce que li muy wax y a rien de nouveau. Je vais te donner un exemple. dafa am benn journaliste boo xam ne xam nga ko bu baax mu tudd Asma Demba Ndiaye. xam nga ko. nekkoon fii ci Walfadjri. économiste. nee na moom dafa nekkoon di diriger SYNPICS. boobu ñun ña nga nekk ay élèves di jàng. nee na année 1994 semaine bii la ko bind ci page Facebook am ci laa ko liire Asma Demba maa ngi koy ziar baax day live sax TikTok. mi ngi noonu yàlla guddal fanam te gën koo may wér parce que ci magi Walfadjri la bokk. Bien sûr déglu lu baax li mu bind daf ne année 1994 dafa amoon des négociations entre syndicats yi ak gouvernement bu Sénégal parce que boobu dañu doon war a dévaluer le franc CFA. te bu ñu ko dévaluer te yokkuñu salaire travailleur day métti ci ñoom. nee na mu dem ba mu jàgg syndicats yi exiger ne dañu bëgg a rencontrer Abdou Diouf par force. xam nga Diomaye mi ngi wax keroog Maïmouna Ndour Faye naan rencontrer ce ministre wala rencontrer keneen moo gën ñëw rencontrer le président. mais à l'époque ñu ne dañuy rencontrer le président de la République Abdou Diouf. bi mbir mi dëgëree Abdou Diouf ne leen na ñëw. Mademba nee na un bon jour il se retrouve dans le bureau de Abdou Diouf moom Asma Demba mi nga xam ne moo jiite woon SYNPICS. Madia Diop mi jiite woon CNTS Mademba Sock bi jiite woon UNSAS yàlla na leen yàlla yërëm te xaar la àjjana. ak Aliou Sow bi nga xam ne defe naa moo jiite woon UDN UDS xam je ne sais plus quoi. nee na bi ñu toogee di négocier ak Abdou Diouf ñu négocier ba trouver un accord Abdou Diouf ne leen d'accord na ak ñoom ci li ñu wax. Madia Diop génne benn document jox ko Abdou Diouf ne ko comme c'est Asma Demba qui raconte ça ne ko comme d'accord nga il faut signer Abdou Diouf ne ko du ma ko signer. mu ne ko tax mu ne ko parce que Pape Ousmane Sakho ministre des finances nga xam ne mooy actuellement Cheikh Diba mu ne ko kooku moom moo yor koppari Sénégal gafak ak réew bi moom lañ ko dénk moom moo war a signer. mais man du ma signer. ñu ne ko léegi nu ñu def Abdou Diouf ne leen léegi dama leen autoriser ngeen dem ci moom. su ngeen demee ngeen ne ko waxtaan nañ ak président de la République d'accord na ci nangam nee na nga signer. nee na Asma Demba nee na Madia Diop ne Abdou Diouf léegi su fekkee ne kii dafa bañ. su fekkee ne Pape Ousmane Sakho dafa bañ ne du ko signer Abdou Diouf ne leen te bos boobu dañ ne woon bu ñu ko signé wul ñu dem grève générale Abdou Diouf ne leen su bañee ngeen dem grève générale parce que ngeen dem grève générale moo ma gënal ma tàqalikoo ak Pape Ousmane Sakho. Asma Demba nee na ba ñu demee seeti ministre des finances Abdou Diouf d'accord na ci li ñu wax mais bañ demee ministre des finances ne ko lii lañ d'accord ak Abdou Diouf nee na nga signé ko ministre des finances dafa leen du ma ko signé. parce que baaxul ci gafak ak réew mi ba mu ko waxee ñu dem grève générale mais taxul Pape Ousmane Sakho signé ko.
loolu mooy un ministre fort. Un ministre doit servir à quelque chose. Qui ne cède pas à la pression. Imaginez problème yi ñu am ci ay falsification des finances publiques. ay comptes yu baaxul ak nangam. Imaginez lu woon. Macky Sall ba mu nekkee président de la République du Sénégal. amoon un ministre des finances bu tudd Moustapha Ba. Imaginez lu woon Macky Sall doon def comme Abdou Diouf avant muy def dara ci gafak ak réew mi mu xaar autorisation ministre des finances kon man gëm naa ne yu bari nañ ko éviter. Mais li xew depuis 2000 mooy président de la République day négocier ak des syndicats wala mu négocier autre chose ba pare ñëw ne ministre des finances wutal solution. su ko defee ministre des finances di taaba loolu la Bassirou Diomaye Faye bëggul te j'espère que ni exemple bi Asma Demba joxe ci Abdou Diouf ak Pape Ousmane Sakho dina servir d'exemple ci relation bi war a dox entre le président de la République le premier ministre et le ministre des finances actuel muy Cheikh Diba nga xam ne loo ci mën ci dégg lu président xam-xam lu premier ministre xam-xam moom mooy ki nga xam ne tous les jours il a les yeux sur les finances publiques moom moo xam lan la état bi attan ak lan la attanul bala ngay signer ak syndicat dara loo xam ne day am incidence financière mais il faut que le ministre des finances accepte kii ko valider ko et ça moo tax président de la République di wax ne je veux des ministres forts des DG forts et un premier ministre fort parce que am réewum lëmb kenn du ko teg ci loxoy doomu aadama benn doomu aadama ba pare ne ko lu la neex defal. On l'a fait avec Macky Sall gis nañ li mu jur. tey jii américains yi seen réew mii di Amérique mais Donald Trump moo ko jiite mais dañoo organiser seen réew noo xam ne. Donald Trump il peut vouloir faire ce qu'il veut mais il y a des choses qu'il ne fera jamais en Amérique. qu'il ne fera jamais aux États-Unis il y a des choses yoo xam ne les Américains l'accepteront parce que c'est le système ni ñu ko defee organiser ko moo tax le président ne peut pas tout faire. Et un président qui peut tout faire mais c'est un danger man loolu laa gëm. mais est-ce que Bassirou Diomaye Diakhar Faye li nga xamante ne moo di propos yi nga xamante ne tenir ne ko est-ce que nekkul ne day dëgg rek kàddu yi nga xamante ne njëkkoon na ko yëkkati quand il disait que qu'il allait renforcer les pouvoirs du chef de l'État du premier ministre. Mais loolu il a toujours dit. Bien sûr. Et mieux. Avant même le président di falu avant élection yi ñoom seen biir waa Pastef yooyu doon nañ wax ne président de la li mu yor ci pouvoir dafa bari. Il faut ñu déconcentrer les pouvoirs ba génne woon fi idée wu créer un poste de vice-président. Mais tey su fekkee ne nekk nga président de la République ñi jàng droit ñëpp xam ne président de la République il a le droit de déléguer ses pouvoirs. maanaam jox le premier ministre wàññi ci ay pouvoir am jox le premier ministre. Même la répartition des services entre la présidence de la République et la primature am na yoo xam ne président de la République mën na ko jël yóbbu ko primature kooku di ko gérer. De la même manière le primature mën na jël ay mbir ne mën na yam au niveau ministériel et cetera. Mais ça c'est une question d'organisation et je pense que le président il reste fidèle à ça mooy moom dafa gëm ne il n'est pas un super homme. Il n'est pas du malaaka du dara nit kese la doomu aadama bu tudd Bassirou Diomaye Faye juddoo suñu réew mi jànge suñu école yi amee ay diplôme liggéeyee ci réew mi boo ko tegee président de la République dafa war a am des gens yoo xam ne à côté de lui mais il exerce le pouvoir en même temps. C'est vrai que Ablaye Wade disait que on dit fauteuil présidentiel et non banc présidentiel. C'est-à-dire que fauteuil bi kenn ciy toog loolu moom kenn mënu ko werante président Bassirou Diomaye Faye ce qu'il ne peut pas faire mooy jékki-jékki jóg ne jóg naa tey Ousmane Sonko kaay toog yaay président de la République loolu mënut a nekk mais il a le droit de dire j'ai tellement de pouvoir que ces pouvoirs-là pour l'intérêt du Sénégal je laisse mon premier ministre exercer yenn yi et loolu je crois que c'est le plus intelligent. Mais Moustapha xam naa ne en 30 secondes rek bu fekkee ne parce que pour que ñu jàll ci leneen. waaw mais bu fekkee ne loolu nar nañ ko kii nga yaakaar ne du nécessiter ay réformes. maanaam ndax ko constitution bi duñ ko càmbaraat bu fekkee ne ci régime présidentiel lañ nekk. Non de toute façon Bassirou Diomaye Faye tontu na loolu je crois que Maïmouna Ndour Faye moo ko laaj keroog. que ni moom mësul wax wala mësul gis ci réforme yi que ne la nature du régime politique dañ koy changer. maanaam jóge ci régime présidentiel dem ci régime parlementaire il n'a jamais dit ça. Et d'ailleurs dégg naa Pape Ousmane Sow muy wax vendredi dernier ne Sénégal kan moo ñu wax régime présidentiel lañ nekk. Parce que en réalité da ngay gis des trucs sur notre régime yoo xam ne ci régime parlementaire lañ ko gën a miine yenn saa yi nga gis ay mbir yoo xam ne régime présidentiel lañ ko gën a miine. nee na yaa Ismaïla Madior Fall qui disait que nous sommes dans un régime présidentiel négro-africain xam nu nga ko tuddee. mais quoi qu'il en soit man yaakaaruma ne urgence la ñu ne dañuy dem assemblée wala dañuy def référendum changer la nature du régime def un premier ministre plus fort jox ko pouvoir yëpp président de la République nekk fi di inaugurer ay bâtiments. man gëwuma loolu man li ma gëm mooy le président de la République am na assez de pouvoir te constitution may na ko assez de large manœuvre yoo xam ne mën na jël ci ay pouvoir am délégué ko son premier ministre mu koy doxal. Pourquoi